jërëngeen jëf cher internaute yu info 24 sénégal ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci top gi dañu dem ci dëkk bu sell ba di touba ñu ñu fay signaler ay inondation yu doy waar yoo xam daan na fay am mën na ni depuis 5 du matin ba tey ma nga fay taw il est actuellement 13h05 jamono jooju nag daal ba tey kon di 5h du matin ba actuellement ñuy wax ak yéen jamono ji ñu ngi toll ci 13h05 nee nañu daal ay taw yu metti ma nga fay am ba jur ay inondation yu doy waar rawatina nag ña nga xam ne ñoo dëkkee ca boori Kerñang ñooñee moom ña dëkkee ca boori Kerñang nga xam ni fa la lenn ci bassin de rotation yi nga xam ne moo nekk Touba ngir ñu fay évacuer ndox mi nga xam ne moom lay taw bu tawee moom lay taa bu tawee foofee nag daal mën nañu wax ni nag bokk na ci ñi taw bi gën a sonal ba jamono ji ñuy wax ak yéen sax ñu fay wax kenn koo xam ne dafa ñàkk bakkanam koo xam ne nag moom mi daal nee nañ rek danoon liggéey ci wàllum seras jóge woon ci boori Fouta ñëwoon Touba nag daal di fay fêté ci benn kër foofee ci Kerñang waaye ginnaaw boo xam ne nag ab bâtiment lenn ci bâtiment bi rek moo daal di daanu fekkoon ko ci biir nag ci la jaaree daal di ñàkk bakkanam kon daal jamono ji ñuy wax ak yéen ca Touba kon taw bu metti am na fa ak ay inondation yu doy waar yoo xam ne ñi ngi sàkkoon ci état bi ak ñi nga xam ne ñooy autorité ci nu mu gën a gaawee ñu daal jël ay dogal ci nu mu gën a gaawee ngir dimbali askan wu nga xam ne ñoo nekk foofee ci dëkk bu sell bi may di Touba rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ci amee ay gaañu di leen wax ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube Info 24 Sénégal activer cloche de notification bi pour bañ a teewlu yeneen vidéo jërëngeen ñëpp.